Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Monsieur le Président, Monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Monsieur le ministre du Travail, Monsieur le ministre auprès du ministre, collaborateurs des ministres, chers collègues. Tey nag dañu indi projet de loi boo xamante ne nii portant amnistie te ku wax amnistie ñu ngi ciy ñaan jéggal ñu war a jéggale ay faits yoo xamante ne diggante 2021 ba 2024 ay faits yoo xamante ne ay nit ñoo ko def ñëpp teg ci seeni bët defe naa ne balaa ñoo wax amnistie dinañu wax ñan la ñu war a amnistier parce que mbir mi dafa leerul ci suñu bopp ba ñu war a mën a voter projet de loi bi. En tout cas man en ce qui me concerne projet de loi bi du ma ko voter parce que aw ma ci certitude xaw ma ñan la ñu war a amnistier te nit da ngay def li nga xamante ne nii moo dal sa xel kon nag projet de loi bi nañu ko saytuwaat nañu ko xoolaat parce que nag ñi nga xamante ne ñi ngi jooy seen ay doom ba léegi sénégalais yi ñi ngi jooy seen ay sœurs sénégalais yi ñi ngi jooy seen ay frères li ñuy wax nii du ay nettali loo xamante ne nit ñi dañ ci teg seeni bët la kon nag projet de loi bi nañ ko xoolaat bu baax a baax parce que sénégalais yi ànduñu ci te ñun des députés du peuple lañu sénégalais yi ñooñu fi tax a toog kon nag lépp li nga xamante ne nii sénégalais yi bëgguñu ko waruñu ko voter ñu am ci nag koo xamante ne dañ ko ñàkk biir Médina muy Doudou Fall ñu rey ko rey bu metti dañ ko dóor ay xeer bu mu génn àdduna démb li ma tëdd yëpp démb ci guddi parce que démb dañu wanewaat fee yi ci journal bi dama ko non nelaw ma parce que bëgguma gis lu metti te Sénégal dañ ci commencé gis loo xamante ne mosuñu ko gis politique yàgg na fi nag mais nañu xoolaat nit ñi politique te nag ñu moytandiku fitna ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaaha shadiidul iqaab yàlla nee na nañu moytandiku fitna parce que man mënuma comprendre nit ñi dañuy déggal nit mais duñu déggal yàlla su leen nit nee defal ñu def bu leen yàlla ne bu leen def duñu def mais lu tax tonton Ndoye wax na ko fi léegi nee na nit ñi dañuy wax loo xam ne duñ ko def te yàlla moo njëkk a bañ wax loo xamante ne nii doo ko def nañu waxante dëgg nañuy respecté sunu kàddu sunu njiit yi duñu ay yàlla duñu ay malaaka bu ñu tegalee lu ñu warta tegal ñun ne carrément lii duñ ko def dans la vie il faut savoir dire non quand il faut le dire ay nit dong lañu ku ci taxaw sa kanamu boroom doo fa gis kenn ndax wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan kenn ku nekk dinañ la woo yow kase nga ñëw wuy ji te yow rek yaay tontu kenn du la tontu kon nag bu la kenn dugal ci la nga xamante ne nii xamuloo ko di voter la nga xamante ne nii xamuloo ko ba pare li ma ci jaaxal nag démb madame la ministre dafa am loo xamante ne moom la wax en commission nee na moom xamul ñan la ñuy amnistier seul le juge moom moo ko xam loolu tamit nekk loo xam ne gën na téye suñu xel ankay madame la ministre da nga ne juge bi rek moom moo xam ñan la ñu war a amnistier am na ay seede wala amul ay seede man du ma wax loo xamante ne amul parce que dañu ko laaj ñan la ñuy amnistier ndax diw ak diw dina ci bokk mu ne déedéet xamul juge bi rek moo xam je répète encore parce que man rus naa taxaw fii di wax la nga xamante ne nii nit waxu ko parce que politique moo ma ko jaaraloo kon nag nañu ay fee la mais ay nit la ñoo ko def ay nit ñoo ko def xam nga sànq Wilane dafa am loo wax Wilane dafa am loo wax sànq nga ne yàlla dina jéggale lépp ba mu des bokkaale loolu Luqmaan moo ko waxoon doomam la tushrik billah inna shirka la zulmun azim bokkaale bàkkaar bu mag la wante nag yàlla balaa mu laa baal da ngay jéggalu fa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yàlla dañ koy jéggalu mu dog laa baal mais ñan la ñuy baal est-ce que ñuy baal dañoo jéggalu liñ fi tuur ci ay deret liñ fi yàq ci ay magasin liñ fi yàq ci alalu jàmbur liñ fi yàq ci économie réew mi baale waru mën a yombee noonu en tout cas moi en ce qui me concerne waa taxaw Dakar loi bi duñu ko voté te ñëpp maa ngi ñaan député yi invité leen à ce que ñu bañ a voté loi bi je vous remercie.